asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar tey secret bi mu lay indil dafa jëm suñu mbokki góor yi ak jigéen ñi ñi nga xam ne ñu ngi bëgg jëkkër wala ñu ngi bëgg jabar bu jafaleen ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk ak nit bëgg ko soit muy góor gi bëgg takk jigéen mu jafe wala jigéen bi bëgg góor gi takk mu jafe yooyu dafay am comme yàlla nag mooy daganal diggante comme yàlla mooy barkeel sëy moo koy si moom lay sosoo yal na ko yàlla def te mu nekk lu gën si ñun ñëpp képp koo xam si ni yaakaar rek moo tax ngeen topp ma sama chaîne bi vraiment damaa gis ne ñi may topp ñëpp xam naa ne ñu si gën a bëri sax sama frère la may ñu bëri di ma wooyee waaw kon nag yaakaar la rek kon yàlla bu yàlla tas yaakaar lépp lu ngeen fi jël di ko def yéen yàlla barkeel ko ndaxte dafa neex chaque jour nit woo ma da ngaa joxe nangam ma def ko yaa tax ma nangam wala yaa tax léegi lii kon loolu sant yàlla la ndaxte yàlla na man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla moo tax nag ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla bu seen yaakaar tas si yaakaar bi ngeen ma yaakaar ak topp bi ngeen ma topp ak secret yi ngeen def yal na lépp di faju bu nekkul mooy yàlla ak bu nekkul loo xam ne lu jubadi la daal yal na yàlla def lépp kon tey secret bu laa leen indil yaa waduudu xam ngeen ko muy baatu yaa waduudu jigéen bi nga xam dafa bëgg jëkkër wala góor bi bëgg jëkkër na ko bind 1000 fois ut karaw bopp sa karaw bopp maanaam karaw bopp góor wala karaw bopp jigéen ngay ut waxuma yow nit ki sa karaw bopp de mais boo bindee yaa waduudu 1000 fois xooj ko nga ut karaw bopp góor wala jigéen xëy na nag dana xaw a jafe parfois du yomb waaye boo demee si coiffeur yi ñi nga xam ne dañuy yor salon boo nee nga gis karaw jigéen ñi nga xam ne dañuy wat da nga gis karawu góor yi foofu nga def si da ngay boole boo si mën a am yu bëri sax yoo xam ne bokkuñ yu bëri nga jël mélange ko ak saafara bi di ko sangoo boole si parfum bu ñuy wax yaa waduudu baax na trop incha allah. beneen bi nga xam ne si ni mooy wala sax boo ko bindee 1000 fois ki nga bëgg si boppam bëgg mu takk la wala nga bëgg juboo mu jox la bopp ngeen bëggante mën a ànd si jàmm salaam ndaxte jàmm salaam dafa baax kooku jëlal karaw boppam bu dee góor la jëlal karaw boppam bu dee jigéen la jëlal karaw boppam def si biir saafara si ginnaaw bi nga ko bindee 1000 fois ak baax lu baax la waaw nit ki da nga dem ba gis ne moom da lay bëgg am si cofeel wala nga bind yaa waduudu boo ko xoolee ñaari waaw ñoo si nekk premier waaw bi def si sa tur deuxième waaw bi def si turam bind ko 1000 fois dégg nga def ko saafara comme ni ngeen ko gisee nii si écran bi gis nga lii benn waay bu mu ko doon defaral la boo xoolee waaye dañ ci boole xorom soo ko bindee ba pare ak yi ma leen wax yëpp bi ngeen paree na ànd ak xorom bi day tax mu gën a kéel mbir mi daal dégg nga parce que parfois tam dama koy bind lu bari dégg nga su ko defee ñi nga xam ne dañ koy ittuwoo te yaakaar ñu si ñu mal leen seet tànqal jox leen si bu ko defee ñoom bu jege ba seen kër ñu wax leen naka lañ ko war a defee dégg nga kon nag da ngeen koy raay seen yaram chaque jour ba keroog muy jeex soo mënee itam di wirda yaa waduudu 1000 fois par jour baax na soo ko mënul itam nga yem si raayu bi rek mbir mu am solo la te bi ngeen gisee toujours am na loo xam ne dama leen koy bëgg a rappeler mooy ñi may woo duñ ma jot maa ngi jégalu wala allange maa ngi jégalu su ma sañoon képp ku ma woo ma décroché la jël la waaye lu leen di wax toujours rek yàlla moo dogal lii du suñu métier defuñ ko métier ñu ngi si leneen dëgg la nag dañuy dimbalante ak doomu aadama ñi nga xam ne yaakaar nañ ñu si ñaan nga xam ne dem nañ fu nekk ñu leen di nax ñu ngi jël seen xaalis di leen nax deful leen dara dëgg la nag yàlla mooy faj aajo lépp aajo bu faju rek yàlla la soob yàlla la neex waaye nag lépp lu waay boolee si jub rek yàlla mën na ko dimbale dégg ngeen kon képp ku ma woo jotuma rek dama bàyyi message WhatsApp tôt ou tard dinaa ko lire dinaa tontu waxtaan ak nit ki bu fekkee ne nit ki waxuma waxi caaxaan waxi fulla ak fayda dëgg la ma wax dinaa si waxtaan ak moom seet mooy dimbalante ak moom rek loolu moo ñu fi tax a nekk te àddina bi dañ fiy jógee rek kon ñu ngi yem fii di daje suba jàmm incha allahu rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.